moom nee na laa xayra si ibadatin laysa fiha fahmun benn jaamu boo xam ne bii duggul sa bopp comprendre loo ko xamuloo li tax xamuloo na muy jeexitale ci xol xamuloo li tax muy jëriñ jullit xamuloo ko lu dul def rek ci kaw ñu ne gisee ñu di ko def amul benn njëriñ te nit ki waxtu woo xam ne nii seetul ci adduna lu dul boppam xam ne yëgatul ne dafa am ay mbokk yoo xam ne yii ñoo moom a bokk liggéey rek te mooy lislaam mi nga xam ne noonu la jëflante nit ñi noonu la ñëpp di jëflante ak moom bu ko defee benn buum du yeew jullit ñi jullit bi dafa war a nekk di koo xam ne dafa xër ci muy jëriñ jullit ñi fexe ba dundam gépp barkeel dundu jullit lu muy barkeele moo di mu am njëriñ ci jullit ñi léppam am njëriñ ñi nga xam ne bi limaamu Ahmad bi limaamu Shafii yi melawee bi ñu ko waxee dafa ne rahimallahu Shafiiya kaana kashamsi li dunya wa kal aafiyati linnaasi boo seetee da nga xam ne ñaar ñi amuñu wutaay ci kaw suuf jant bi amuñu wutaay ci adduna aafiya it amul dara lu ko mën a yegg ci nit ñi kon limaamu Shafii yi dafa nekkoon jullit dëgg mu meloon ne jant bi ci leeral dëgg ak xamle ak jàng mais yéen sondal boo xam ne day tàkk di réel boppam ngir leeral ñi ci def nga xam noonu mooy melawu jullit war a mel dëgg mooy kaana ka shamsi li dunya wa kal aafiyati linnaas mu demee nit koo xam ne du fekk mukk lu yàq te defaru ko du fekk mukk jullit bu am musiba wala tiis te defalu ko waar ko yee ko dimbali ko ci alalam ak kattanam ak darajaam ba ko xolam sedd ba mel ne moom ni aafiya mel ci nit ñi ni jàmm neex ci nit ñi noonu la Shafii yi meloon moo tax mu ne rahimallahu Shafii ka shamsi li dunya wa kal aafiyati linnaas gannaaw innamal a'maalu binniyaat jëf yëpp mu ngi amee solo ci yéene mu yéene ji mel rek la jëf ji di mel bu fekkente ne jëf ji yéene ji mu ngi toll ne topp dara te jëf ji rëy ba adduna bépp teg seen bët jëf ja topp dara rek lay feese jëf lu mu tuut te nga def ko yow sa diggante ak sa borom rek benn jàmm xam ko mu ump ñëpp te yéene ji di yéene ji mat ba tey buñ ko peesee yomal xiyaam day nekk jëf joo xam ne fees na diggante asamaan ak suuf boo gisee ñu ne ñu nekk lu mu'mini ablahu min amalihi leer bi nga xam ne mooy jóge mu mucc fii kër yi ni leeral jëf ja dañu dal di fab jëf ji yóbbu ko te magasin mu nekk fa yéene nag dañ koy bàyyi fi kanamu suñu borom tabaraka wa taala du fa nekk ba saa taxaw di leeral xolu borom loolu moo tax yéene ëpp doole jëf mais lépp li koy indi mooy nazaahatu sell xol bu set bu sell boo xam ne borom xeex na lépp lu ciy wàllu seytaane xeex lépp lu ciy jikko joo xam ne ji day tax leeru yàlla du ca dugg ba jikko yooyu dañ tax jullit bi seen communauté bi dafay lu yàlla fonk jullit aji gëm nee ñu xormatul mumini azamu min xormatil kaabati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fat na ko teg ko ci kaw kaaba gi ñoo tabax bii tabax nañ ngir jëm yàlla rek nga nekkal fi yàlla ba saa taxaw wala bu ma koy soot mu jëlee la fi waaye màbb la ñu del la tabaxaat ma del la màbb ñu dina tabaxaat ma màbb da mu juróom ñaari ni ma gën a lor benn jullit benn yoon nga xam ne kon loolu jullit lu for la jullit ñi nag bu ba jamono yi nga xam ne dañoo am kilifa mu di ñu tuddee amirul mu'minin kenn nit koo xam ne mbiri jullit lépp ci moom lañ ko wàkkiil ñooñu dañoo xamoon masuuliye bu mag bi ci nekk moo taxoon Seydina Omar ne mbaam mu fakkatal ci benn yoon ci yoon réew jullit yi ragal naa ëllëg ñu laaj na ko ñoo ko ne kon dafa war a taxaw ci lépp lu lor jullit ñi mu dindi ko noonu la Omar ibn Abdul Aziz itam jëfe yoon wax koo xamee ne jullit ñi amuñu kenn ku leen boole kon jamaatul muslimina bi ci ñoom ci seen kaw la masuuliye boobu di tege nga xam ne kon ñoom yar doomu jullit ñi ak teg leen ci yoon ak dimbalante ak fexe dindi ak ñàkk ak coono ak xiif ak réer ak ñu la yàlla parce que yéene génn ci kaw suuf amul benn imam boo xam ne ci kawam lañ ko teg waaye ñu ngi ko teg léegi comme ci kaw jamaatul muslimina kon boo jamaatul muslimina di kenn ku ci nekk war ngaa yëg bu wér
masuulee boobu ci sa kaw lool nga fa si yéenee jëf sa kam kàttan bu ko defee bu ëllëgee bu ñu taxawal ne ci kanam yàlla di la laaj xew-xew bi xewoon ci sa kanam ana loo ca jëf nga am loo lay jullit ñi kon war nañu yëg ne lii jëkk bi farata ci seen kaw moo di yar doomu jullit ñi yar leen yaru lislaam yee leen daf ma sa am suñu benn moom man waxtaanal di xalaat ci mbiri lislaam moom mu ittoo lool luy dajale jullit ñi boole leen man mi ne ko woon loolu de yaakaar naa ne am na solo waaye dama defee ne lu defar nit ñi moo gën a njëkk di itte ndax boo dajalee nit ñi defaru nit ay bukki nga dajale yoo xam ne doon la wayu lekk la nit ñi defaruwul bu ñu dajaloo it seen jëmm day daje te seeni xol taxli ko taxti lu bum jami am mbokk lu bum shatta lay dal waaye bu fekkente ne xam nga ne waa ji nekk fu mu toll mu ngay jéem a rafetal mu ngay jéem a defar xol yu jullit ñi di yeete di yare di wax jëme ci dëgg ñi nga xam ne yàqkat yi benn lañu ndax li ñu naan al kufru millatun waxida dañoo takk tey ñoo yëgoo ci seen jëf yëpp te jullit ñoom amuñu googu déggoo ci seen diggante amuñu googu yëgoo fexe ñu it ba am yooyu mooy nga xam ne kon li yàq day daal di bëgg a ëpp doole ñuy defar jullit ñi leen jëkk a wax moo di créer milieu boo xam ne milieu bu sell la boo xam ne ku fa dugg mu wàll la mu dund ci yow lu bari milieu boo xam ne boo ko nekkee lu yàgg dootoo ñëwee def lu bon nga xam ne kenn koo ci gis rek da nga doon sa wéttalu xol